الحمد لله ما سنت يلا مما خيولي ما نيو تيس كير سيغ حسن غي فك كو في دي سنت سما خريت دي خريتام دي مورسك نيما في اندي سيغ حسن دغ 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 بو نيب مالون نيو كون ادنا بيب ني تودو جوليت دانا نيو جوب خام فا نيو تك سين تانك داخ ليغا جانغلي في سي جولي موم لا يونس بي صلى الله عليه وسلم دان جانغلي سي سيرين با سيرين توبا موم لا دون جانغلي te kum moy leneen du li da nga nek ci lal neex waye def nga lu wute li yalla ak yaronte bi digle wax nga ko legi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dane mal farq baynana wa baynahum illa tarku sala amul daral lu tagale yefer yi ludul baye julli bodé julli ci non yaronte bi nga bodé julli ci non nga bodul julli ci ñom nga yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dal wax ni as-salatu imadu din من أقام فقد أقام الدين ومن ترك فقد هدم الدين من جولي موي كانو دين كانو موي لو ملني بوتو بي يتال ما ملني نك كو تخاول تخاول nga دين كوكو ماب ماب nga دين غاني عبد الله لا تدو جولي سي ناس نغا تي واخ يمن تروب دغ nga اي بي nga واخ لغي يالا ني ان المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المسلمين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع القاعدين وكنا نكذب يوم الدين حتى اتانا اليقين فما تنفهم شفاعه المشافعين يالا نينا وا اجانا ني دي سب وا سفرين ني لين موين لو لين دوغال تي ген باي نك تاي جي سفر سفر ملني وتاريني نيوكو لم نكن مسلين بوكو نون تي ني ران جولي وكنا نخوض مع القاعدين دانو اندون رك تي مبامخ مي رك دو خوس اندك وي خوسي وكنا نكذب يوم الدين دان واخ نان يوم القيامه دانيو واخ رك واي دو امبل حتى اتانا اليقين بتاي نك تك نان سونو بت يالا وون نان كو نوغي ني لولو نياك جولي في تي ادنا موكو جخي واي يالا نينا فام لا فا غنا غرا لولو غنا غرا صاح فما تنفعهم شفاعه الشافعين خمغا بو يمون فوف رك باي يرمو كات يرمو لين كون موي جام واي يالا ني فما تنفعهم شفاعه الشافعين رمو رمو كات يا دولين جارين كان دولين رمو فوف لا لا ني دسي سافر nga gis na jihad bo ci dé ken du la sang yere nga déalé mom lañ lay sangalé mom lañ lay sangé dal di sul nga dal di dem aljana yaronte bi daan def jihad bolé kok di wor badar fukki fan ak juroom ñaar ci koor lako xex julit yi nek ñett témer julit ak juroom fukk yéfer yi nek junni yéfer ku nek war am jasi lek ba sur yap julit yi ñom xif amuñu ngawal yu doy amuñu jass yu doy xex ak ñom te dañoo wor bay bitis bal jotté yalla da ko né waxtu yi jotna yéfer yaangi ni seppula te sa bakkan lañ soxla ak bakkan ñi nga andal te faw nak ngeen julli sama waxtu yi fa lañu andé julli ragal buñ dé ñet témer julli yi ñet témer juroom fukk dik andé yéne julli ñaar rakka yi selmal ñet témer ci dess di xex ñet témer yi selmal dem wootu ñet témer yoy dik julli ñaar rakka selmal waye julli du leen wacc nga xey nak nek sa bop ba tisbar jot meuna jox yalla mos juroom minute gont sa bop ba takusan jot meuna jox yalla juroom minute dekké nonu faw té na yakar nga jeen ëlëk da ngay nax sa bop señ bi li nga waxe deug mané ku dencul ci banque bé dara ñim wulo bind chèque diko fa yobbu alakhira ku fa jéssul dara do ko fekk dé kan yalla la yalla yagal ci kanam mbolo mi tabarakallahu lañ jangale mi rafetna jubna teguna ci yoon alquran ak sunna dong nga fi wax lolu bu ko ñepp doon def njub am te gis nga li nga doon jangale fi dong li ñaan jikko yi dañoo yaqko nit ñi dañoo melne len do nga ko yaq baye julli alquran mo wax ne inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar yalla neena julli day terel lu bon ak luñu sip bo de julli ren ba dewen te baye wo lu bon sori woko sa julle baxul waye bu julli gi baxé du ko def lu bon kon nak buñu bëggé ñepp jub nek ci lu bax rek nañ julli te dox ko niko yalla señ bi jeuf nak lay sant bu baax di sant mor sunu xarit bi ñu andi fi ci yow yalla yalla yagal taxaway bi barakallahu sant nañ bu baax assalamu alaykum yalla may leen jahina dama no bay ni ci do won bay ni ci kan di allahumma yalla yalla amin amin ci mo lu mo lu ñu ci waye bu sa yu kay def njabotu kesse gi ak ñi ko yitto ñokay fekk ci tay la suñu borom dogal
kilifa diine gu tolne yow fekke ci ko rek ñaari fan inshallah internet bi la ne ak ñu dina setan li yoon def ni legui inshallah te dañ la jox ci bi bokku be nga jox ci mo baana inshallah baana te bi nga yeguñu won ni di nga ñew xamuñu won tem bu ñuy jël waye xolul suñu borom xara ñam leena jox ci seen ñaari témoin yi li yalla gëna bëgg mom nga tombel tem moy wacc julli ta manan nañu ko def tem laaj nit nangam ci l'islam man sang bi ni julli tisbar dama tis dañu toll ci taye ba tis di fatona daaru dalakoy laaj ci dañuy di ku tis di da nga wara wax alhamdulillah man nak mom lay def man fuma tis li fuma don taye da dag taye ni alhamdulillah legui la na buma pare dina la laaj ba xam bo don bo de taye tis li loy wax ndax man da na alhamdulillah ndax ñu ku tis li ci julli na nga wax alhamdulillah bo de beb li nga bu de so loxo chamay bi nga dal ko ni bu de loxam ni jor bi nga dal ko ni bo pare nga muslu saytane jang na ko lool don na ko ma laaj lool man na don tem bi nga ñew waye tem julli la tombel kiko don laaj laaj ko ci bir sey nga te nga dikki nak signé fim na lim doon wax ci wessu yeb da nga doon magum l'islam mu yalla nangul nga dik nak def décret signé ko ndax da nga tok di deglu li yalla gëna bëgg nga def sa martaba ni mu tollu ta yalla na ni seigne assane def serigne basirou seigne fallilu mbacke def nako ci julik juma ndax khutba juma do raf bu yili man genné bañu noddu kenn wërtu na def dara ci julli gi la ni ngay jul ni ngay def ci julli nga wara def ba ca ñaar rakay ngir suba seen ma def koy def bi seigne fallu tode ab khalifa seigne touba don yili man je moy khutbu seigne basirou ye xañu ci juma je da dag khutba ba wor man ko ba mu do mu delu baam khutba ba non lako seigne wax ndax nit da maggi maggu suste kilifa diina gu tolni yow luñu mën di wax ci l'islam bo dugg sé sa martaba ag na ci ñu dag loola buñu noppé ñu bandu ko waye bi nga ñëwé da nga daal di jawal dik tok ak ñi nga andal ba señ bi xamni kilifa gu mag gu wara tax mu def li mu dag ko daral la nga def sa témoignage ba fa yalla na yalla guddal sa suñu xol sé da lu guy suñu yaakar dolli quoi suñu pass pass gën na deugal ci l'islam ndax fi lay nasru min allah wal fathu qarib lan ko lay ko mom mi moko fi sanc ta sanc wo ko fi dara ludul job ak jamu yalla ngoro dine kep lako sanc lim fi def ni bu ko defan ci bir dekk ba diko liye milliardaire lay do ta man na ca jël di def lu ko so waye neeg yalla ya nga ne neeg bi kera bam ko seigne sadio dit nat baramam ya di ko jappal bis lim koy tabaxe ci neeg mu nat baram di wagn ba jox ko alar ba ñi mujj ci digiw magal mu ñu ko tuddé alar bay kare lok ko seigne bi wax bo la ko yeneen ñett juma yo xey set seigne touba lañ ko doxal xamna li juroom ñaari weer lañ ko liggi fa tiabiya jox ko bañ ko joxe tiabiya sax da japp ni dañu da jotan digal la mu ñew nak di ñaan ndax da bëgga tambali mu ne ko juma jo noppi na joxal ko ko julli kera ban dajé fi mbolem tariixa bo xam fi kër mam ala ñigal señ khalifa gay moko yitt su te ci muqaddam yu magi la kera ba ñu ñewé li fi dajé ci alal fi la tok boba non ci sal bi ci suuf defana boba non ci sal bi ci suuf ma di ko lu fi nek nañ ko delo julit yalla yu yobaliko li tabax jak jak yi ma sa yi koy liggey ay talibé ba entrepreneur bek ñep da len di fay ni bour di fay ab entrepreneur kon du jumaay par par do ko jam ku def lolu ci l'islam nak wax deug yalla bo diglé wul ni ci julli dañ lay laaj nak ko do lool rek la la bëgg duggal bu def loolu ba noppi
li na nga wara diglé nak ci djulé way ba nga deug wa ndax jak djuma ji fim nak li tabakh kéré cathédrale bi mo tabakh bi mo tabakh bâtiment bi mo tabakh douci jam bi ci jam mo gënaté ok sé ñu tam ngural sama ma tax bu ñu tamo tiawon alaji mari ga tax waye souf yi kat wallahi ma fi salawat yu ma fi nal alquran wax souf yepp yam ñi ca top di jaamu yalla ba yalla nugul leen ñoy yëmul motax jak jak nit dëtt mëna wala julli ca ben bak mo gën jinni rak yo julli fanel rasulullah tax waye du souf ya dogu mëna ko ñaan intal ibrahim alayhi salam diko yalla ne tawal kaaba gi tabax ko wono mu ne ko nopina mono ko ala dessitu li nga don taw ay digeenti denk ya ak ban ban sima ba mono ko mi ngi ni mono ko dajale ko ci rukun yaman do le rukun yaman yalla yebal ngalaw ngalaw te jël ko tassane ko ci aduna fu xer dalo dara ñu fa tabax tabax ban dalo te tantal ci la ko ni gën ju ban na dak xam nay yow yere jef kon nak no ngi lay sante bu baax ci tour serigne bi waye cyant geet القران داني وحب البيوت من ابوابها موي سيغ مورسيك كو جاب في كو خام لي مو دون لا نخ نيت كو ني دنج دا جوخ بتي خول جوخ لا بتي سير كو غيس امون غرمال يالا بتي خولم لا دپ في بال بتي سير يي نو غيس مام لا سيغ بي دي واخنا يارال خفايا جوخ قلبك او داني خلب سائر سائر تن كما داي غيس اب خول xamne xol bi dina ci depp sa mbir te mom mi da bok na ci beutam sewu ku baax la wax deug xamna ko fi ci señ bi après la ko xamé ci señ bi waye lolo ma xamal ni fi mu depp ni ba and ak yow andiko te defal ko ay nit ba tay ko mo gis ngay wut lu baax mën na ñew ci señ assal kon yalla na yalla guddal sofa sama xol set ma guuy ba dal sama xol dafa set tay alhamdullilah parce que seigne assane xamna depuis passe ñaar fukki at may and ak mom deug na legui mom waxuma wolale may li gay nan sama frère sama frère deug na lepp luma nek ci adina mo ci jitu mo ci say ci bat mo mën li yentel ci batine li yentel mo ci say sama ay jox mom bi jeug na ni jox luma cieur bo xamni lepp luma ne war na worum ma ci jitu ngeen mo man la mu nek mais mo ko wutul sax keral la may wut keral ko may lepp luy sumu bi adina ak lu mara do mo ci jitu même bu mo lol damay sumu tawax fi mo may woni man defal kenkay li sangam gan ko lu bëgg mu jox defal lamako ba tarka demal kenkay li sangam lo bëgg mu jox la wo waji waji app newuma indi avance newuma charte yi nga may fa xam nga lolu tam bu ko nit day defal rek bu mu tok sax baax rek jamma gis ni lolu du koy defal julit yu bari bari ki la ni cheikh mohtar sey mo tam sama ben wolere bu mo bokul metier talibem la moy serigne baye ta dakar momu am ay ité santé koku woma ni ko dama am sama ben serigne ba sama serigne dafa mo ngi dekk ba ngoran moy khalifa mais dafa wara am soin yu war def ta ko mara yow ben la mom ni ci sticker seul keur jarba nga japp na ma ñew fu ñu waxtaan dal ko la comme ki la bolé man sama wul comme la woron fété fala lay fété yalla def ñu nekk ci lool nekk ci lool nekk ci lool ba yalla def ci dam ñu ñib jamono yu dox tam ba mu delu wat ci doctoram am lu ko sant mu soxlo wat man ma tax mu ñew dal ci stock fi man ma tax mu ñew dal ci stock mu dal fi légui mu am fi presque 20 jours dafa am fi ba la gëni ñi ngi bëgg jéxal suñu ñu liggé ñi waxtaan ak mu tuddu ko Seigne Assane wax ko jikko Seigne Assane wax ko jëfi Seigne Assane limu ci gëna yëm nak tay ñi ngi leen fekk nga nekk ci julli ci point julli bobu bi ma koy wax say qualité moko ci gënon na nek bam mom mu ni mom man yow ko fete mo man yop mu ci Serigne Assane parce que mo on Seigne Assane de keur kenn du fa yewo ci julli wu mo la man koy ité gis ta ñi ni dañuy jox fa yar di julli yoy yep la ko do wax mo ci Serigne bi yow mo ci ko ku baax fu mu ko
Est-ce que c'est le problème?